xamatul kenn lu mu wóoru bu dëkk bi di keneen ko loolu moo laa ko dëkk bi falaa jee ko di nee na laana llahu lwasima wala mustawsima wala laa musa wala mota ak musa almota fal lija almuhajira li fatin baa dama nabi sa salam nee na yaa lu dal na yëw nee na yaram na yàlla toroxal képp kuy meesu ak sa koy mees ki toog di meesu ak yow mi meese yonent bi nee na yàlla bu leen yàlla yëw yàlla bu leen daje ñëw ma ne yàlla ak naa naa ko ak kan ak kiy def ak yaramam tatoué ci tatouage yaramam dem ci machine ñu bind sa yaram bi di ko tatoué yow mi koy def ak ki la koy defal ak kan kiy yokk ay wee make up kiy yokk ay wee di yokk ay xefam dégg nga ñooñee ñëpp yonent bi nee na yàlla bu leen yàlla yëw yow mi koy def ak ki la koy defal ak kan ak kiy yàtt ay bëñam ngir ak sàkkar yàlla ak kan ak kiy changé ay neram di soppi ay neram almuhayiraati xalqillah ñii ñëpp yonent bi nee na yàlla bu leen yàlla yëw yàlla bu koy yëpp na yàlla te loolu la jigéen di def te mouraay da lay protège ci loolu mouraay da lay protège ci maison grefage boo ko soxla mouraay da lay dimbale ci nga simple moo tax mouraay simple la mouraay ku la gën a simple gën la baaxle mouraay ku la gën a simple gën la baax mais mënoo muur mënoo bi yokk say xem dégg nga puudar ba ne bacc dégg nga yokk say wee maanaam ñi muuruwul li ñuy def yëpp yow nga bëgg koo defare danaa mun man ko lekk ah pas pas la gëm gëm la donc ñu leen ci encouragé te war naa ni ngeen ko waxee noonu kaay muuru man ko waa sa donc muuru nga texe ko mën a kaay muuru texe wallahi dëgg la kaay muuru nga texe yonente bi nee na suñu baax bi tax naa lam arahuma nee na ñaari xeeti kuréel ngi nii yoo xam ne ay nit ñi sabara lañ ñaari xeeti kuréel yoo xam ne ay nit ñi sabara lañ bokk na ci jigéen ñi nga xam ne mu ngi yàlla leen sabar si donc dëgg leen jàpp ñu leen mu raay yëpp yëpp suñu yaay yi jamono ba ñuy muur jamono ba mu raay yëpp mais léegi yokk nag léegi yëpp